demain il est dit gërëm yeen walu ga ba paré parce que fi rek la tok sama tay sieste ma fi la tok téléphone rek la do woté nit ñi téléphone rek la wo kuma wo téléphone la la wo entre 13h ak 15h ngeen ñëw ni té ëppon na ni parce que dañ ma waxon 18h dañu fekk lu ga ma wote 17h30 kon yeen awma seen gërëm dama leen sant leen gërëm té wax leen ni président réunion par socialiste il y a 2 ans mark fi mu jono wote fi encore fi buntu permanent bo ba légui wote wat guñu ñom wote guñu ni ngi waj mais ba légui wote guñu dina wax ni walu ay bolé ni parce que lu koy fi dafa metti million yaangi fi milliard yaangi fi lepp lepp nga fi poste xalé yi ñi jël ñu ñu bëgg jël ak tonu repassé ak ñu pass bi ñi mayé ha dëgg yaama ko fat né man ko xamna ñu gudi pass soxlu mako may repass di wax ni tamit jeune parti socialiste xalé ko mëno leena fay parce que fi jeune yi presque 13 sections yi presque la la wax les responsables yépp nit ak yow les sections tamit xeyna peut-être amna ño xamni nenañu mënu bu ñoo ñew waye bu joté dañuy yonné ni li ko ma la yonné ci